ça c'est la voiture de mon petit frère sama petit frère la ñu def ni otom ba mu jeex takk mais pour aucune raison quoi aucune raison c'est-à-dire yow defuñu leen jegewuñ leen ñun ñoo bokk kër gi ñoo bokk fi ñu taxaw ñoo bokk lépp dem nañu tox ba seen xol sedd naan ba mandi recruter nañu bandi Grand Yoff yépp ku nekk ñu jox la 20 000 20 000 20 000 20 000 ne leen soo leen demee ba fii mais Barthélémy Diaz était là-bas il était dans sa voiture yéeg ay vitres avec son enfant ñu toog devant ñun ñoo leen gis ci suñuy bët nanguwul wàcc dafa ñëw rombaat il est parti 5 minutes après ça s'est passé au nom de quoi Barthélémy Diaz teg ko fan bi yóbboon nag ñëpp xam ne Barthélémy Diaz mi ngi yàqal Khalifa Sall lu bëre na ko waa taxawu Sénégal yëpp xamee noonu Barthélémy Diaz mi ngi yàqal Khalifa Sall lu bëre Khalifa Sall xeexul xeexaanul puusul randalul lii yëpp Barthélémy moo ko si dugal Barthélémy nag affaire bandem yi muy jaay su deful ndànk il va le payer très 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 cher te man